Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool ànd ak wér ñaanal Cheikh Moussa Nawel suñu borom yàggal ko fi lool ñaanal bu baax a baax jàmbaram ji Serigne Cheikh Mouride Sadikh ko ñaanal bu baax a baax suñu borom dolu fanam te wéral ko mboolem naal yi nga xam ne yéen ko liggéey Serigne Touba ci Cheikh Moussa sunu borom taw feexal ko ba mu defee ko lu kawe njortam te mu ànd ko mboolem taalibe yi rawatina njaboot yi nga xam ne ñoo nosu te saa su ci nekk ñu ngi déglu kàddoom ngir ci lii mu sumb di ko liggéey Serigne bi ñu leen di ñaanal bu baax a baax kenn ku ci nekk yéen ji nga xam ne sunu borom dogal na mu am ko ci sunu borom defal ko ci lu kawe njortam ñu koy santit bu baax a wax cant goo xam ni yàlla lañ koy seedeel ak yonente bi ak Serigne Touba mi nga xam ni moom la yàlla may lii ndax kenn ku ci nekk xam na ci ñun ci jamono ji ñu toll ndaw yu toll nii mën a nosu ci benn heure nosu ci benn waxtu liggéey Serigne Touba ku ne xam na ni lu jafe la kon bu nu yàlla dimbalee wàcceel nu ko Serigne Touba tàggatal ko boppam teg ko ci yoon woo xam ne da koy liggéeyloo moom Serigne Touba ndax day wax ni bëgg a liggéey Serigne Touba yomb na waaye Serigne bi liggéeyloo la moo jafe moom nag dañuy gëm ni Serigne Touba moo ko liggéeyloo kon it ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla baaxee ñuy ànd ak moom war nañoo góorgóorlu ci li ko Serigne Touba cërale ndax ca Bambey ja suñ at mu njëkk ak moom waxoon nañu ni kaw suuf ndigal laa ci am waxoon nañu maat bala ñu maa xam ëllëg ñu ma woon leen ginnaaw loolu nag yàlla na yéex yàlla na dund téeméer at yoo xam ne njiiran lay tàmbale ñu ngi koy fas ci liggéey bi ndax ak yàggam sunu njariñ la ñun ñëpp kon it nañ góorgóorlu waaye di waxit ni muy wax ni képp koo xam ne yaa ko jàppale ndigal li na nga jàpp ne yaa di taalubeem waaye képp koo xam ne jàppoo ndigal nag jàppal ne da ngeen a làng rek waaye bokku ngeen dara ndax ndigal la am kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax di leen santit bu baax a baax ndax it bu yàlla dogalee ñu ñëw di liggéey sëriñ bi ci moom taxañ na buñ doon xool ci aslamtu nafs yàlla dogalul loolu waaye xàmmewuñ ko ak kan ko def ndax mi ngi ñuy teg ci yoon di nu gindi yàlla dogal ñu sos liggéey bi ay nit daan ko jiite tey jii mu at yi nu génn mu teg nu ci kanam biñ demee ba jumtuwaay yi nga xam ne ak sunu yéene ak sunu pas-pas ci liggéey bi ñu taxawoon ci taalibe yi wax leen ko loolee balaa bis baa dee suñu saafaraal nu ko kon yeyoo na ñu jaajëfal leen bu baax a baax dina xam ni la ñu bëggan defal nan ñu ko loola nag moo ñu may ñu mën a taxawal lii ñu taxawal ndax ñun amu ci lenn loo xam ni dinañ xalaat ci suñu xol di ko laaj ngir suñu jëmmi bopp wala ñu koy laaj ngir suñu benn intérêt wallaahi xasib amul ci ñun li ñu itteel mooy lii nga xam ne ndigal la yàlla jox ko sëriñ bi jox ko jaare ko Cheikh Moussa Nawel sunu borom dogal mu ban gàmmoo ba léegi mu tëj këram ñëw fii tam jànkonte feeg lu ne ay taw ak lu ne fekk na ko fi muñ lépp ngir lan Serigne Touba mi muy liggéeyal kon ñun ñu kenn ku ne ci ñun amu ci koo xam ne yaa ngi toog fi di fanaan ci basan gi amul ku ci nekk maanaam fa ngay fanaan ci jumtuwaay bu dal lay doon jumtuwaay boo xam ne ci day bakkane moom mu dëdd loolu lépp woon loolu lépp ginnaaw ñun ñëpp ñu maase yaakaar ko ci lenn kon war nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ba bu nee balaa àggal ñun ñëpp ñu fekk si ko ci la mbëgg loolu nag ban ko waxee gis na ni wane ngeen ci pas-pas wane ngeen ci Pastef ndax it ñeenti lamp nañ ci doon xalaat ngeen indi nu juróom-benn ba juróom-ñaar kon loolu Pastef ak pas-pas mënu koo weesu loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di ñaan comme nam ko waxee woon lu mu leeral suñu borom leeral suñu mbir yëpp yàlla na ko yàlla defee noone kon nit ba ngeen ñëwee jàpp naa ni la taxaw ñun ñu koy laaj gis ngeen ko ndax yaakaar naa ni bu xoolee li fi taxaw lépp lii lépp matul ñaari weer ndax yaakaar naa ni ñaari 15 jours ngeen fi ñëw bii mooy seen ñetteel te loolu boo ko boolee matul ñaari weer kon bu fi taxawalee lii maanaam xam na ni loole moo ñu dimbali te gis nañ ni loole ñu doon laajit ndimbalam la te moo ñu ci jàppale tamit ba lépp loo xam ne am nañ sañ-sañu nu ci nekk ñu doxee ko tey jëlee ko mujjee waxaat fii ni ma lépp loo xam ne day doxal liggéey bi dee ko wax taalibe yi ndax it moom it am na kersa lu jafe nit koo xam ne ñëpp a ko nangul mu am kersa jàkkaarloo yow sas la dara barke alxuraanu karim dafa am ñeewante googu ci mbooloo mi fii la ko wax tey jii yaakaar naan jëmm ji mat na ci seede ci daan wax ni xool buret yi moom mii mu départ fi ànd ak sëñ Maam ak Pape Thioune dem Touba mu dem jëndi ay buret kon xam leen ni ñun lu mu manti doon ba moom mii mu joxe numéro ni ma lépp loo xam da nga koo soxla ci liggéey bi woo ma kon loolu pas-pas Pastef mënu koo weesu kon nag ñun ñëpp nañ taxaw foofu ci liggéey bi xam ne lii liñ man mooy ñu song ko daan ko mu jébbale liggéey bi sëriñ bi gërëm ko ñu am ngërëm gis nga ñun wala man boog barke alxuraanu karim yitte woowu ma ngërëmu Cheikh Moussa ngërëmu moom mii laa yitte woo barke Seydina Mouhamed moom mii laa yitte woo ngërëmam Cheikh Moussa da ko waxoon ca Tiwaawan
ni leen na ngeen góorgóorlu ci moom ndax boo lëggeen maa ngi moom la moom nag moom ak yéen la kon ñun nañ gëm kii góorgóorlu ci bu baax a baax li ko sëriñ bi sas ñu ba wax ci njëlbeenu wax ay ndaw yoo xamante ne nii seeni at weesoo guddi fo ñu nangoo laxasaayu takk seen ndigg benn waxtu di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa yomb ci jamono ji ndax jamono ji daa doon jamono ubbiku xam-xam bi tubaab bi yaatal na ko téere yu xonq yi yaatal nañ ko am bi tubaab bi yaatal na ko banque yi feesal na ko saytaane gemb na gaa yi baax yi laxasaayu nañ kon nag yéen bu ngeen doonee ay ndaw nangoo takk seen ndigg jaayante jóge sow jóge feneen fu waay jóge ñëw yandoog ñun fii ci naaj wi pënd bi ciment bi batoxo bi lépp faaliwu leen ko ngir am ngërëmul yàlla na seenum xel dal nga xam ne liggéey bu yàlla gërëm la ku yàlla gërëmul ay mbiram du ci mën a liggéey kon na ngeen góorgóorlu bu baax suñu borom nag gërëm na ñeneen ñoo xam ne dañuy liggéeyal kan ànd liggéey ba foofa waaye yéen ñii seen xëy ñii ngeen xëy seen xel war naa dal de seen xel war naa dal bu baax na seen xol seet itam nag bëgg cee bokk taxut nga mën cee bokk jagleeg suñu borom la rek non suñu borom jagleel nañu ko nag kon nañu ko santaat bu baax te ñaan mu ñu fiy fekk rek am nay jamono ma ne leen nañ góorgóorlu ci xel ko am ay at a ngi ñëw yoo xam ne kenn duñu fa woo ndigal lii ñu bokk seq it ay at a ngi ñëw yoo xam ne kenn dootuñu ko joxati lu ngeen mën def leen lu ngeen mënut jéem leen lu ngeen mën def leen lu ngeen mënut jéem leen aw say sax boo ko taxanoon ci àll ba mu diis gann attanoo ko nga taxanaat dolliwaat ca di fa néeg yërmande suñu borom ak yaakaar suñu borom dana yebal jëmm ju fa jaar yan la ku nekk ca la nga mën kese doo gaaw am ndimbal waaye saa yoo nekkee ci loo mënut te yàlla gërëm ko da ngay daal di am ndimbal fa saasa pas nag mooy jàllale te gis naa ne am ngeen pas-pas kon suñu borom mi nga xamante ne mooy téye pas-pas yal nañ téyal pas-pas yëpp barikàlla sant nañ leen jaajëfal nañ leen ñu ngi sant ña war na ñëw te ñëw ñi it ngir nekk ci ndigal wala ñu gàllankooru ba tax mënuñoo teew si sant nañ ñëpp jërë ngeen jëf chauffeur yi su ngeen jógee ngeen def ndànk ba àggaat na ngeen def ndànk ba àgg dénk nañ leen yàlla yonente bi sëñ Bamba dénk nañ leen Sëriñ Tuubaa ngeen àggat jàmm waa borom yokk seeni xéewal ba ngeen gën a mën a jëf ci yoon wi lu Sëriñ Tuubaa gërëm Sëriñ Tuubaa moo yor biir yëpp maa ngi koy dagaan mu féeti leen fépp ba lépp loo xamante ne yéene ngeen ko naal ko ci liggéey ko ci yoon wi lu yàlla gërëm Sëriñ Tuubaa kattanal leen ba ngeen def lu kawe lool waaw na ngeen di fasaale baay ya ak maam ya jàll na ngeen di fasaale njaboot gi ñëw te xamu leen danañ daje ku leen liggéeyloo wala déet xamu leen ndax buñ daje ku leen liggéeyloo bu boobaa ñoom dinañ tàggatu wala duñ tàggatu na ngeen leen di fasaaleel na ngeen leen di fasaaleel bu baax ndaxte kat suñu borom jeexalu dara ci aw yiw Ahmadu Xadim teliwul dara aw yiw moom it ku bëgg a dem ku ne waxtu woo ko tàllalee say loxo dana la dal di yóbbu kon nag ginnaaw daa am njaboot gu nuy wutu ëllëg nañ leen fasaaleel bu baax rek dégg ngeen waaw kay suñu xol seet na bu baax liñ bëgg a wax lépp mënuñu ko wax ndax jant bi mu ngi wàcc Ndakaaru jégewul yeneen dëkk yi te jégewuñ te nag jërë ngeen jëf Baye Fall sant nañ ko bu baax li mu doon waxtu àggaliwu ko fii ci bâtiment bi dama ne ko jàmbaar ngeen de ndax yéen ni ngeen fi néewee motu leen fi fukki nit ak juróom taxawal fi lii ci lu yàggut pas-pas ak yéen rek ngeen ko defe waaye du seen doole du seen kàttan doonul ay pexe itam waaye nag pas-pas bi ngeen am moom la leen suñu borom fekke daa nañ taal fii làmp nekk fii ba benn waxtu ci guddi ba ñaari waxtu yu bëgg a jot ñu doog a wàcc su buñ xiyaatee nekkaat ci looloo taxoon mu leen doon laaj làmp yi kon moom sant naa ko gërëm naa ko bu baax a baax ci bâtiment bi dax na ma sëñ bi ànduma ak yow ngir àddina ànduma ak yow ngir barsax
ànduma ak yow ngir àjjana ragaluma safara soxluma ci dara itam ci àjjana man bëgg la rek laa def loolu la doon seer ni tu mënu ko àgg kon ngeen jàppe ko noonu yi waaw fu ngeen dajeeg moom cër boobu bi mu ma jox yéen na ngeen ko jox dégg waaye soo xam seen bu baax a baax am na ñu ko xam nag ba nu ngi dox ci moom noonu yi waaw waaye loolu lépp taw feexi suñu borom rek la yal nañ gën a gindi ko ñun ñëpp yal nañ gën a gindi ko ñun ñëpp baax na bisimilah ngeen delloo cant ak gërëm Ya